presse. Tikatina Sénégal day exemple la di royukaay ci dénduk Afrique ci wàllug réussite du samay kàddu Bruno Le Maire ministre bu économie ak finance te réewum France moo ko daal di xamle jàpp na ni France kon dina lancé ab opération bu yees ñu duppee ko Choose Africa ngir nag entreprise su ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci dénduk Afrique Le Soleil yéene kaay moo ko xamle Le Quotidien ne ci wàllug France CFA gi ñu bëgg nag France génnee ci loxom faxas ko ba mu set wecc moom Bruno Le Maire àdduna ci daal dinay wax ay kàddu yu dëggu nag yu franc moom Bruno ne France man la pare na ngir topp nag lu ni mel donte ab audace la ñoom état yi nga xam ne ñoo nekk nag ci Afrique gii ñoo war a xool nag seenug ëllëg naka la ñuy def ba moom seen bopp gi nag doonub dëgg Dakar Times ne coopération France ak Afrique kii da cay gañe nag ba reetaan keneen ka daal di xalangu ba waccax tànk Dakar Times ne bu leen foog ni Bruno Le Maire dafa jàpp ni France CFA dafa war a jeex de déedéet ma ne la da ko défendre te fii ci réewum Sénégal la ko défendre ñu ba ko ci waaye nag la autorité africaine yi war a xam mooy lenn tant que Afrique nag mi ngi continuer di collaborer ak France bii ma ne la suñu continent ca ginnaaw rek kanam moom du fa mës a dem ca waxtu woowu Sall ngaari lam toora ma ngay xool nu mu jëmee kanam moom Macky Sall l'observateur di ma xamal ne moom Macky Sall day daje na ak cabinetam ga mu doon liggéeyal muy préparer nag collaborateur mi ci coppeeku nga xam ni war na am ci lépp lu ko wër moom Macky Sall mu xamal leen ni honneur ngeen war a am ci liggéey ngeen liggéeyal seen réew di Sénégal jàpp leen ni boo leen demee it seeni CV daal dinay des ak seen liggéey Les Échos yéene kaay ne moom Macky Sall kay gannaaw ba muy dajeeg boobu cabinetam def leen xamal ay mbir yu yéeme juróom-ñaari at yu ñu def ci boppu réew mi metti na lool xëccoo gi metti woon na lool kenn mayu ma tus saa buñ xëyee ñu ngi sama kaw ñama bañoon di ma xeex dañ doon xam leen ni président par défaut la maanaam amuñu kun fi teg daal ñu daal di may tànn waaye nag dama bëggoon xamal leen ni la ñu wax amut Sénégal la ma ñoroon ak liggéey ko maître Oumar Youm xamal na nag membre cabinet googee ni am nañu war a xam ni nag duñ ñëwaat bu gouvernement gi taxawaatee 24 heures yéene kaay ne Macky Sall daal ñu ngi koy xaar ngir nag président de la République mu prêter serment waat ci kanamu askan wi waaye nag la ñuy laaj mooy ndax dina def déclaration patrimoine am xam le lu mu am forum du justiciable ne Macky Sall warut a prêter serment kanamu conseil constitutionnel tant que nag waxul lan la am diggante 2012 ak tey lan moo yokk ci kopparam Vox Populi ne moom Sall ngaari lam tooro day ma nga ca yoonu waat ci kanamu askan bi waaye nag coalition baa ngay xar ñaar ca Benno Bokk Yaakaar de xeex ba tàmbali na ci kan moo war a wuutu nag Macky Sall lii tax yéene kaay bi sam pop laaj ndax Benno Bokk Yaakaar day fay am déet lu ci mënti am daal ñu àndoon nag Macky Sall ba muy metti ak ña ko fekk si après ña ngay xeex ci seenu biir Libération ne Macky Sall daal ci gouvernement gu yees gi jàpp na ni kon dina def ay coppite loolu leer na waaye ci juróomi at yi kay xaarit moom Macky Sall war na nag am leneen loo xam ni dina ko prouvé waat kanamu Idrissa Seck moom doon xëccool nguur gi ak ñeneen ñi nga xam ni jàpp nañ ni mënul dafa tële ñu wax ci wàllu politique ak Bamba Fall maire bu Médina xam le na ni ci 24 heures yéeni kaay moom Bamba Fall Khalifa Babacar Sall moo ko wax ne ko su ma génnee prison directement parti socialiste laa jëm Mbodj Diouf parti socialiste Fatick ci Le Quotidien ne ko ma yow Bamba Fall sag ñëw ci parti socialiste sax dëggagul donte wax nga ne daje nga ak Ousmane Tanor Dieng la ma la mën a xamal moom moo di yow Bamba Fall sag ñëw ci këyit lañ koy def yoon bu légal lay jaar da ngay bind nag ab correspondance jébbal ko parti socialiste ñun waa parti bi ñu toog analyser ko ndax mën nañ la bàyyi nga ñëwaat am déet bu ñu fàtte nag événement yi nga xam ne jaar na fi yëpp te parti socialiste nag duñ la ci génnee noonu nga xëy bëgg ca duggaat noonu Mbodj Diouf ne day yomb lu ci mënti am daal ñoon ñi àndoon ak Khalifa Sall dem fekkiwaat Ousmane Tanor Dieng ñu ngay dund jaxannama Les Échos yéeni kaay ne firnde gi mooy Banda Diop maire bu Patte d'Oie la muy daj jamono ji ca commune ba dañu koo minoriser daal di koy toroxal conseil municipal am ñoo ko daal di def toroxal gu metti googee tax na Banda Diop mani la dafa mujj budde sax séance ba te nee ñu boo maytul préfet moo koy daal di àggali waxtu woowu lamb jàngay toj CNG xamle na ni benn at lañu daan Gris Bordeaux source aanay moom Boy Kayre day ma ngay jàppale Gris Bordeaux jàpp na ni Gris Bordeaux day mën na nekk président bu association bu lutteur en activité am na profil bi teyit nag xeex na xeex bu metti ci diggam ak CNG ca waxtu woowu réew maa ngay toj de l'observateur ne ma mani la jafe-jafe yii moo am ci réew mi ma nettali la ba ca njëkk moom moo di ñaari soldat yi nga xam ne ñoom ñoo dal nag ci kaw benn ak banque moom benn soldat bi nee na da koo planifié ndax dafa waroon ngénte doomam te amul woon dërëm la ca des yéene kaay Futurs Médias bi ne ma kenn ku xelam matul moo daal di tër benn xale bu am ñetti at daal di koy rendi ñu wax nag mu ne ab njombar la rendi ba ca mujj ma nga am ca Louga benn responsable daayira moo di tourné daal di ëmbal ab xale bu jigéen bu am fukki at ak ñett